asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal dee leen abonné dee leen partagé dee leen sem dee leen commentaire jaajëfal nañ leen seen résumé li xew ci bis bi nag dinañ ci ñëw ci Macky Sall mi nga xam ne ni dem na fële ca Tivaouane gàmm gi nga xam ne dañ koy waajal fii ci gox yi nekk ci Sénégal gi yépp muy guddik gàmm Sénégal yépp ñu ngi koy waajal. dinañ ñëw tamit ci Nicaragua moom faaw ñu ciy ñëw yoon weeg jafe-jafe yeeg walla ak ñi nga xam ne dañuy wax ne am nay jafe-jafe ak ñi nga naan amul ay jafe-jafe voilà waxoon naa ko dinaa ko wax dinañ ci ñëw. voilà dinañ ñëw tamit ci Sadio Mané ak Ronaldo voilà ngeen gis seen colke yi nga xam ne ni yaakaar naa ne xamees nañ ko ñi nga xam ne ñooy di saoudien yi di Arabie Saoudi voilà lii nekk na li nga xam ne ni moom lañ leen fi indil ci résumé li xew ci bis bi. jaajëfal nañ leen nag bu baax a baax voilà kon bu ko defee rek ñu dem ci sunu tableau bi ñëw ci résumé bi. voilà kon sunu technicien ngi indil nu voilà Macky Sall gis ngeen ko noonu voilà technicien bi indi na ko Macky Sall di koo xam ne nii dem na fële na le ca Tivaouane dégg ngeen kàddu yi ya nga xam ne nii wax na ko fa foofa ca Tivaouane mu nekk nag ni kenn ku ci nekk rek yaa ngi bëgg a feeñal sa yéene ci gàmmu gi moom mi nga xam ne mooy Macky Sall mu demoon foofu noonu feeñal yéeneem foofu mu nekk nag président de la république xëy na nag fi mu toll ni coow li bari na lool ci Sénégal waaye yaakaar naa ni ñun ñëpp benn lañ voilà parce que Sénégal moo tëddee noonu. waaye nag yaakaar naa ne daal gis ngeen ko noonu ca Tivaouane wax dëgg yàlla fi na nag leen naan xel yi xalaat yépp nga Tivaouane ndax Tivaouane moom foofu daal ñu baree nga fa jëm ba ci président dem na fa gis ngeen ko mu toog ak sëriñ bi voilà mu nekk nag yaakaar naa ne loo xam ne ni nit ñëpp gis nañ ko lam fa wax ci ay kàddu voilà yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ ko. ñun moom liñ ci man mooy table lañ indi wax ni maanaam Macky Sall dem na foofu noonu yëkkati na fay ay kàddu yaakaar naa ne kàddu yi nag képp koo xam ni yaa ngi yor télé wala yaa ngi nekk ci réseau yi di topp ay information danga ko dégg. voilà kon beneen bi ci des tamit moo di voilà suma technicien indil na voilà Nicaragua gi nga xam ne ni wax dëgg yàlla fi mu toll ni moom lëmbe na àdduna bi. Nicaragua nag nit ñaa ngi continuer di dem voilà am na ay arnaque nag voilà billet bi dañ ciy arnaque voilà beneen bi ci des tamit moo di yoon bi am na ay arnaque voilà moo xam nga dal ci wala nga bañ cee dal ku la ko bëgg a yombalal yombut waxoon naa ko samay vidéo jar na ko wala jaru ko États-Unis ña fa nekk bu leen waxalee yàlla rek xam ne Amérique soo liggéeyee jar na ko. maanaam boo paasee 5 millions dem fa boo góorgóorloo 5 millions yi mën nga koo fay voilà loolu moom ñu xam ko bu baax a baax ni ñuy demee nag voilà am na ñoo xam ni dañuy wax ni yoonu suuf yoonu légal ak yoonu légalut en tout cas daal maanaam lu ci mën a am mooy yoonu légal tey jii bu fekkoon visa bi seerul foofu la ñuy jaar waaye visa bi anamu moo tax nag bunt yi mel ni bu amee gars yi dañ ci profité di ci jaar ndax bunt la boo xam ne rek xëy na yàlla suñ borom moo ko ubbi. ndax Amérique moom ñëpp fa bëgg a dem képp ku yor paas ku nekk yaakaar naa ne soo ko yoree ci sa poos soo mënee dem da ngay dem wax dëgg yàlla ndax nag réew yi ñu bokkul parce que ñii dañoo pare démb tey soog a ñëw mooy États-Unis Amérique voilà ñu xam ko bu baax a baax moo tax xale yi xam nañ li ñuy def bu baax a baax réew mi nag wax dëgg yàlla ñi war a toog a ngi toog ñi warut a toog tamit ñi ngi dem ñi jàpp ne seen wërsëg mi ngi faneen dem nañ. ñi jàpp ne seen wërsëg yi ngi fii voilà ñu toog àdduna moom noonu la parce que da ngay gis ni maanaam tey jii américains yi sax am na ñoo xam dañuy génn di dem ci yeneen i réew voilà nekk ci yeneen i réew même yeneen race yi tamit yeneen réew yi noonu voilà
voilà maa ngi juum foofu ci race yi waaye maanaam yeneen réew yi man li ma bëgg a wax foofu mooy yeneen nationalité yi dañuy dem ci yeneen i réew di fa immigré yi xam nga immigré nag ak clandestin dafa wute. am na ñoo xam immigré bu ñu koy def dañuy jaar ci yoonu légal bi dem ca dëkk boobu def immigration voilà seet la ñuy seet wala ñu liggéey la ñuy liggéey ñëwaat ci seen réew. clandestin nag yoon la woo boo xam ne ni moom maanaam du yoonu légal foofu ngay jaar moo waral ñu naan clandestin voilà. kan Nicaragua ngi noonu li tax gars yi mu jaral leen ñu ngi dem ba léegi voilà. am na ñoo xam ne nag ñu ngi naan arrêté na wala ku buntu ba kenn mënut a dugg waaye lu ci mën a am daal mooy ñi war a dem daal la ngi dem. kan nañ ko xam bu baax a baax Nicaragua voilà mi ngi noonu. kan dañuy ñëw nag ci Cristiano Ronaldo ak kii nga xam ne nii moo di Sadio Mané voilà sunu technicien indil nañu ko noonu ci ginnaaw gis nga leen seen col ko yooyu noonu yaakaar naa ni xamees nañ ko ñi nga xam ne ñoo di Arabie Saoudi seen culture bi nga xam ne jaay nañ ko àdduna bi ba yaakaar naa ne fu ñu wàccee rek dangay xam ne ñii ñoom ñooy waa Arabie Saoudi ndax seen culture dañ koo fonk voilà. étranger yi bu ñëwee foofu noonu sax dañ leen koy solal gis nga Sadio Mané yu noonu sol na ko gis ngeen seen col ko gis nga Ronaldo tamit sol na ko voilà. beneen bi ci des tamit moo di ku ci mel ni yaayi Sadio Mané mi ngi wax ni Sadio Mané daal dem na fi nga xam ne nii moom jàpp ne moo gënal mooy Arabie Saoudi xam nga Arabie Saoudi nag voilà ci taarix voilà dafa am lu mu symbole ci jullit yi moom Arabie Saoudi moo tax nag ku fa sa doom dem rek voilà da ngay kontaan moo tax yaay Sadio Mané wax na ci kontaan na ci doomam bi mu demee foofu noonu voilà. beneen bi ci des tamit moo di Ronaldo ma fa nekk moom tamit gis ngeen ko ci colka gi voilà moom xam nga voilà lii rek ferte la lii rek am na lu muy symbole bu baax a baax a baax non am na lu muy defaat lu baax sax mais Ronaldo Cristiano Ronaldo dem ba foofu sol seen yére bi voilà ñoom am na lu tax ñu def lii vraiment wax dëgg yàlla voilà. kon Ronaldo moomu foofu ci Al Nassr sax bëgg nañ koo yokkal contrat voilà bëgg nañ koo yokkal contrat voilà. léegi nag xam naa ni naar yi moom li ñuy fay ci xaalis moom bu ne dañ la yokkal moom faaw da ngay nungu voilà nungoo. kon daal lii dañ leen fi indiloon ci li nga xam ne ni mooy résumé li xew ci bis bi. kan nag dee leen wéy di ànd ak ñun dee leen wéy di partager di sem di commentaire waxoon nañ ko bi ñuy commencé. kon nag jaajëfal leen bu baax a baax a baax way leen di ànd ak Fall 94 Walfu Sénégal.